Adila moo leen may bii. bii nag benn waay la woon bu affaire doon dox jékki-jékki doxatul mu dem seeti sëriñ pour mun koo doxal. gis nga lii boo ko boolee nga jël bëjën bi nga boole ko nga sangu bu subaa góor bu njëkk dugg si sa biir kër rek danga koy xool rek nga ne ko cacaa boo ko ne cacaa lu nekkoon ca moom dana jóge ca moom ñëw ca yow. noonu de bul ma fay waaw man wóolu naa la may def bul ma fay boo demee ba mbir mi dox bu taxawee nga fay ma. waaw gone gi moom 19 heures ci subaak léegi war naa mën a faju de waroon naa ko gis wala xaar ma dem fa dem seeti ko ba xam. asalaamaaleykum. caca racaca. waaw gis ngeen xoolal fi ma dëkk xam ngeen ne fii yanj na waaw man maay sëriñ man lépp xam lépp di def lépp si wàllu dëkkuwaay laa gën a aay tey nag laa leen di wax sama secret Ali laa la tudd ñoo dàq ci wàllub immobilier gis nga lii di terrain ak kër ñoo ci mën te sax loo ci xamul temps yi lancé nañ projet bees bu tudd Maxaliya ay résidence yu yanj bu ñu leen rëcc déedéet bul ma fay demal ba gisal sa bopp li ma la wax soo paree ñëwaat. sama xaalis. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma Instagram su boobaa di nga tas ba ree. bësël j'aime abonneel commentel bind wala vocal téléchargel application bi lii daal da ngay tas ba ree.